c'est-à-dire yow ñu ne la benn nit bu la bëgg yaa tax mu faatu ci bëgg bi mu la bëgg doon la xeexal faat nañ ko ci. vous imaginez poids boobu c'est un poids psychologique on te met en prison nga doon liggéey nekk fonctionnaire état ñu rajee la dàq la biñ lay dàq yaa ngi am ay soxna yaa ngi am njaboot ñu dàq la nga jógee ci loolu ñu jiin la ay mbir yoo xam ne am na benn moment Sonko bu la xool politique aujourd'hui il a fait ses preuves moo tax mu egg si fii je donne un exemple Sonko neen dafa soj xaw ma am affaire mu feex gars yi ne am na lu mu seex mu ne leen passival la nga yeewu faut tourner ma comprendre ma faut tourner passivalda j'avais pas compris ma tourner gis le community manager marketing digital encore je parle marketing digital. ñu génnee seen xeetu passivalda yi ñam yëpp ne passivalda yàgg na fi mu ngi nii génnee bu rouge beeg bu verte bi bii jar juróom ak bii jar 200 ñu génnee seen produit yëpp le lendemain waa dolli ma jël passivalda yi boole ko ak dolli ma d'accord pastivalda yaay sama doomu yaay mënoo den di ma bàyyi ma ndax meew ak pasté ànd. léegi c'est un petit phénomène j'ai donné un cours de management pur en management nous ce qu'on nous apprend surtout en marketing il faut savoir se positionner mais c'est-à-dire Sonko aujourd'hui est devenu une marque en fait li ñuy wax influenceur le seul et véritable influenceur au Sénégal il s'appelle Ousmane Sonko c'est-à-dire sur son comportement il parvient à influencer les consommateurs donc ça veut dire tey soo amoon benn dàll boo bëgg a jaay boo ko joxee Sonko mu sol ko marque la parce que boo ko xasee ba sol nga def ci marque Sonko tu peux vendre donc moo tax en marketing commercial il faut savoir vendre son produit en politique il faut savoir se vendre et vendre son rêve donc Sonko il a maîtrisé le marketing politique et le marketing politique il n'a fait que l'appliquer même sur le marketing digital parce qu'aujourd'hui dans le monde bi ñu toll les gens ont tellement évolué Sonko dafa teel a comprendre que ni digital bi dafa am portée léegi gars yëpp koo ci dem léegi am nga compte Facebook koo ci dem yaa ngi jéem a live donc du coup il a été un peu en avance par rapport aux autres déjà am na benn chemise bi mu sol léegi gars yi ñu ngi dem di wër tailleur bi wala wër tissu bi donc politique xam-xam la il faut savoir se positionner et Sonko tey il s'est positionné. ok en tout cas merci beaucoup. leneen loo mu bëgg a laaj ñun naa la ci mais en tout cas daal xamal ni li ma la wax Sonko c'est tout à fait normal parce que en politique da ngay napp sa morom napp donc man doon naa gis ñenn ñu ne. mais da nga ne position moom parfois dafay jaawale ku ne ci nguur ak ku ne ci kuje là aussi naka nga ko jàngatee. bon mais non c'est-à-dire c'est normal c'est-à-dire c'est humain xam nga tey bëri na ñu nekk ci télé mais ñëpp a wute. waaw. man au début bi nga commencé waaw ay diw numéro 2 ma leen jamais moi je suis moi man damay nekk télé su ma waree mer damay mer. Cheikh Omar quoi. parce que noonu la ma yàlla bindee ku nekk ak ni la yàlla bindee maintenant aussi psychologie aussi dafa am importance la personne li mu dund dafay refléter wu ci moom. Ousmane Sonko durant toutes ces années il a souffert en fait Sonko a été mis en prison. Sonko a été barricadé des gens sont morts pour Sonko vous pensez que Sonko li mu dékku ni nit normal mën na ko dékku maanaam nit ñi bëri ñu faatu ñu la bëgg ñoo faatu. c'est pas facile. c'est-à-dire yow ñu ne la benn nit bu la bëgg yaa tax mu faatu ci bëgg bi mu la bëgg doon la xeexal faat nañ ko ci. vous imaginez poids boobu c'est un poids psychologique on te met en prison nga doon liggéey nekk fonctionnaire état ñu rajee la dàq la. biñ lay dàq yaa ngi am ay soxna yaa ngi am njaboot ñu dàq la nga jógee ci loolu ñu jiin la ay mbir yoo xam ne am na benn moment Sonko bu la xoolee sax da ngay xam ni il est diminué psychologiquement ba léegi cette même personne se retrouve au sein du pouvoir génn kaso taf di tic au tac il peut pas changer comme ça donc avec le temps et puis nit man tey âge bi ma am nii bu njëkk ba chaque jour sama yaay daf may àtte sama yaay bu mënoo àtte xeex nag moom mooy mujjee xeex ak man parce que sama xeex doonu woon jeex ma koy nuyu de passage mais tey am naa benn âge boo xamante ni je deviens plus posé je deviens j'ai plus de retenue parce que am na gars yi wax ma ne leen léegi sama fit day gis parce que bu njëkk ba sama fit du gis dara pour man lu taxaw sama kanam ma jëli ko mais léegi damay sóoraale donc du coup Sonko aussi il a appris à grandir et il va grandir maintenant diggante sol yére bi nga soloon ak summi yére boobu sol ko day wute. moo tax parfois Sonko même son discours jikko opposant la am. gatsa bi dafa des si yaramam ba tey. am na fu muy toll loolu day feeñ
parce que Sonko il a toujours eu un discours contestataire. Il faut comprendre que Sonko ñëw rek dugg ci politique il a commencé par être un syndicaliste. Un syndicaliste par essence c'est d'abord un contestataire. Donc Sonko dans sa tête c'est un révolutionnaire, c'est quelqu'un qui dénonce des injustices, c'est quelqu'un qui est toujours là pour moo tax keroog bi muy naan ministre de l'intérieur woo naa ko daa war a jël l'état à failli parce que dans sa conception discours boobu la mës a tenir. Alors que moment boobu moom fàtte na ni moom mooy le premier ministre il est le chef même du ministre de l'intérieur. Donc maintenant il y a la personne, le personnage et la personnalité c'est différent soo mënul natt paradigme yooyu doo comprendre doomu aadama parce que quand tu es ici tu t'appelles Bamba mais tu es le journaliste pourtant c'est la même personne. soo demee nam nga sa jabar boo demee ci moom yaay boroom këram am na foo xam ne boo fa demee raq nga fa am na foo xam ne boo fa demee nijaay nga fa pourtant fonction yooyu yëpp ngay jouer dafa dajaloo ci benn jëmm. moo tax ma ne la benn jëmm Ousmane Sonko bi benn jëmm la mooy Ousmane Sonko mais dafa am ay personnages yu différents yu muy rôle yu muy jouer. Il y a benn personnage boo xam ne c'est le premier ministre il y a un personnage boo xam ne c'est le leader de parti il y a un personnage boo xam ne Sonko bu duggee këram jabar ji taalal ko cuuraay il devient le mari. Donc on doit faire le distinguo mais dëgg la li ma lay wax nii c'est de la psychosociologie en fait li ma lay wax nii du ay waxu chroniqueur mbedd de ma lay wax li ma lay wax nii xam-xam la taqal téere non dama la bëgg wax il y a la personne le personnage et la personnalité maintenant Sonko am na ay qualités comme am na ay défauts et puis il est impulsif il est direct il a un discours très direct c'est-à-dire man par exemple quand j'étais tout petit mon papa me disait il faut pas dire ce que tu penses mais pense à ce que tu dis et finalement essayé naa ko mais mënuma ko donc bu tàngee da ngay xam ne il est direct quoi en fait il vit avec ses émotions. J'ai écouté benn expert en communication bi wax que ne Sonko nit la boo xam ne bu gisee mbooloo dafay gaaw a tàng. Je pense que là aussi je pense que. non kooku du expert kooku li ma neex lu ko neex. non si mais parfois. Sénégal ku jóg nekk expert dañuy dóor yooyu ay dóor la xoola dama ne la mets-toi à la place. c'est ça. non je veux ñu analyser objectivement. ay nit yi ànd ak yow ñu dóor leen jaas yi yàpp bi génn ban réaction ngay am. waaw dafa métti moom. di nga mer. soo meree di nga réagir. n'est-ce pas. après bi nga réagiré génnaat nga ci réaction boobu ça veut dire que man mii su ma meree am na moment boo xam ne du ma xàmmee jaan ak jox c'est humain en fait. c'est pas un robot. yàlla bi mu yónni yónni bi daf ne ko damaa yónni nit comme yéen avec ses défauts comme avec ses qualités maintenant il va gagner à grandir et puis il va apprendre à grandir de ça. Donc les épreuves te permettent de grandir. ok am na solo Cheikh Omar xam naa beneen équipe baa ngi xaar xam naa dañ koy. c'est que waxtaan bi yëpp da nga kaa yóbbu si benn bi. non waxtaan bi dafa neex aussi parce que. non waxtaan bi neew. tey jàng naa si lu bëri bëri xamoo ne ni nga taxawee ni nga taxee. nan laa taxee non xoolal grand. non si mais. non c'est rare am naa expérience ak vécu xam nga vie associative daf lay dimbali. Il y a des choses qu'on n'apprend pas à l'école. Par exemple pour le recruteur tu amènes ton CV le fait que nga bokkoon ci daara tu organisé yaa ngi doon dajale parce que un individu c'est des interactions l'individu ne peut pas vivre seul il vit en société quel est ton comportement vis-à-vis de la société et puis moi au collège j'étais syndicaliste au collège à l'université j'étais syndicaliste j'ai un vécu j'ai fait de la politique loolu yëpp baax na mais beneen bi nañ ko wax gars yi fu mu toll nii nee naa la man duma ay chroniqueur xottu bopp. non chroniqueur boobu. déedéet romb naa foofu. waaw romb nga foofu. Cheikh Omar bu jeexalee. daf koy tere donc sur ça man je trouve que c'est tout à fait normal. que loolu mu nga xamante ni moom lañ ko daan man pour man poser wu ma problème quoi parce que man yéene wu ma sax nit bu nekk benn fan ci kaso wala ñaari fan ci kaso le fait que rek ñu téye ko rek ne diw amul permis rek leçon la loolu rek pour man. gàcce boobu rek doy na leçon maintenant boo ci bëggee yokkaat ne nañ ko tëjee yenn peine day poser problème ce n'est pas la première fois. non elle fait là pour man elle a fait son travail moi je me réjouis que Ahmed Ndoye mën a jot sa liberté xaw ma ko aw ma moom rapport humain parfois bokkuñu ay xalaat bokkuñu ay position mais pour man tëj ko si kaso bi amatul woon benn njëriñ boo xam ne dinañ ko fëtee dem naa fi tribunal gis benn xale boo xam ne mécanicien la mais bi muy dawal ñu koy contrôler yorul woon permis bëri na mécanicien yu dawal oto dawal benn oto pour ñoom dañu war a dépanner mais waruñu yore permis bi ñu ko jàppee dañ ko tëjoon ci kaso bi jot na fa tëdd pratiquement un mois mais bi ñu koy daan dañ la ko daan nañ la fukki fan ak juróom donc liñ daanoon kooku lañ daan kii donc pour man il faut pas qu'on soit trop sévère aussi ou trop méchant parce que voilà. mais le cas docteur Mbacké également boo xam ne peut-être les féministes yi kenn ko ne yaa doon ci wax tey ñu ne daan nañ ko 45 jours mu xaw a peut-être yëkkatiwaat beneen coow aussi. oui mais pour man ça ne doit pas être un débat de féminisme on ne doit pas féminiser ce débat on doit l'humaniser en fait. Je ne sais pas si tu m'as compris. Oui, j'ai compris. Oui. On ne doit pas féminiser le débat, mais on doit
humaniser ce débat. Man personnellement j'ai été très choqué de voir que ndaw si non seulement mu ngi ci kaso bi. ma laajte la moo tax ñu yóbbu ko ci kaso bi yoon daf ko daan parce que nee nañ dafa am ay menaces yu mu amoon wala nangam sangam xam nga yoon daan na ko tey ko ci kaso bi. waaye tey lan moo tax moom mu defee noonu. parce que dafa am lu ñu ko doon def donc pour man ay avocats war nañu mën a constituer pour faire li nga xamante ni wane ni que loolu mu agir c'est pas une action mais c'est une réaction par rapport aux souffrances qu'elle a accumulées. beneen bi man waxuma waxu justice man waxu lu ma gëm laay wax man du ma waxul lu ma gëmul barke alxuraan pour man góor du dóor jigéen ba gaañ ko nekkoo góor man loolu laa gëm xaw ma nag keneen lever la main sur sa femme sur une femme. pour man bis boobu nekkatoo góor ku muy àndal c'est pas mon problème mais ici mon problème dafa am ñoo xamante ni ils sont vulnérables et faibles. c'est vrai que jigéen dina am làmmiñam dina pànk dina nangam mais tey ndaw si dafa mel ni ku ñu jàpp boxe ko ba gémmiñ gi toj. c'est une violence conjugale et cette violence conjugale buñ lay ci topp ci yoon lan lañ lay toppee CBV cause de blessure volontaire ça veut dire que day dem mu wut certificat médical maintenant àttekat bi ak enquêteur bi suy enquête day xool certificat médical bi lu mu joxe maanaam certificat médical bi il faut ñu xam ndax dafa ne da nga am ITT indisponibilité temporaire de travail maanaam est-ce que une semaine la wala est-ce que un mois lañ ko defal wala léegi nag sur la base de ça l'indisponibilité de travail mooy certificat de bi nga xamante ni mooy certificat médical bi attesté ni ne kii dafa gaañu ba mënatul def nangam wala mënatul def léegi nag attekat bi ci loolu lay basé wu pour mën a atte maintenant mën na daan nit kii bu fekkee la ñu daan doyu leen wala kontaanuñ ci ndaw si jeena ba ak ay avocat am nañu sañ-sañ attaquer décision juge bi pour ñu attewaat mbir mi. oui ñu dem appel c'est important voilà donc loolu benn ponk la woon bu ñu war a waxtaanee beneen bi ba soxal wàllu yor Cheikh Omar mooy violence bi nga xam ne gis nañ ko ca diwaanu Saint-Louis mu doxoon ci campagne électorale boobee ñuy xibaar ne procureur bu def la ca tribunal bu diwaanu Saint-Louis jot na placé sous mandat dépôt lu toll ci 81 personnes yooyu nga xam ne jotoon nañu daal di laale ci lu ni mel ñu ñuy xibaar ne sax ñooñu ca tribunal bu Franc-Garderie lañ leen fas yéene daal di àtte waaye enquête bi fu mu toll nii mooy daal di xamle kenn ku ne ak sa responsabilité waaye également sa jëf gi nga xam ne jëf nga ko ci mbir moom déjà naka nga jàngatee dogal bi nga xam ne le procureur jël na ko téye leen kaso en attendant peut-être pour am yeneen li nga xam ne moo di information. waaw mais parce que ñaari mbir la lu bokkul. moi je crois que ñu ngi ciy wax mais c'est deux choses différentes l'affaire qu'il y a eu à Saint-Louis pour man c'est une chose très atroce c'est-à-dire yàlla moo bëgg dëgg moi je pouvais pas regarder les images. c'est des images yoo xam ni vraiment dafa ma heurté parce que. ay punkal ñëw ci ab boutique fekk nit ñooñu daw làppatu ci boutique bi ñu jël jaasi bi dañ ko cor xam nga benn booy bi ma ko gisee vidéo bi mënu ma ko seetaan parce que bi mu yëkkatee loxo bi da ngay gis yàpp bi génn complètement donc tu imagines li tax affaire bi dal ci loxo mooy bi ñu koy dóor dafa baare parce que c'est un réflexe humain quand bu fekkee nit daf lay dóor il faut nga baare léegi fi mu baare yàpp bi moo génn ça veut dire bu baarewul woon ci bopp bi lay dal wala mu dal ci loos bi kon mën na faatu donc déjà kon heure bi leneen la ñuy wax mais beneen bi est-ce que c'est acceptable que ay punkal ni ñu toll ñu kooku bu la gàddee sax nga jële ci feebar waxatuma laa mu yore jaasi et puis ñeenti nit non seulement j'ai vu la vidéo booy bi ni ñu ko dóoree jaasi bi mais beneen bi l'autre vidéo bi ñuy dugg ci boutique bi donc déjà ñooñu nekkoon ci boutique bi doon gore dañ leen di topp ci wàllu cause de blessure volontaire bokk la ñi nga xamante ni ñooy garde corps yi ñu jàpp et lan moo indi wax ci il faut ñu commencer foofu parce que nag nit sooy wax da ngay wax li nga xamante ni dama yàgg a toog ma ne am na mbir yoo xam ni bu ñu ko bàyyee di ko bayal lam ñuy jural musiba lay doon 2019 diggante xeexu ñaari camp ci ay garde corps am na ku ci faatu woon élection présidentielle benn bokk yaakaar dajeeg waa Pire dóorante ay jaasi vidéo yi di daw ba benn waaye faatu ci. c'était à Tamba je pense. yàgg nañu wax nervi te du Macky Sall rek a doon am ay nervi nag. ça il faut que ça soit clair. tey homme politique boo gis muy déplacé wu
ay punkal lay àndal. des gros bras. que tu sois du pouvoir comme que tu sois de l'opposition maintenant est-ce que ministre de l'intérieur waroon na yem ci ay communiqué pour man foofu le ministère de l'intérieur dafa faillir à sa mission première c'est de protéger les biens et les personnes et les biens parce que si suñu constitution dañ ne nul n'a le droit de violer l'intégrité physique ou morale d'une personne. Ça veut dire que yow soo doxee ci mbedd nit jël jaasi dóor la état bi moo la waroon a protéger état bi est-ce que daa war a bàyyi ba jaasi bi dal la wala daf ko waroon a prévenir avant. Donc il a fallu mbir bi am Saint-Louis on va dire c'est médecin après la mort beneen bi bu ñu ko yemee rek ci wàllu texte ak droit bu élection yi balaa muy tàmbali campagne bi. ministre de l'intérieur dafa bind ab arrêté je rappelle pour que sénégalais comprendre dafa am lu ñuy wax arrêté ministre mooy bind arrêté wala ab préfet wala ab gouverneur wala ab maire président xam lu mu am décret donc ministre su bindee ak arrêté moom mooy ministre de l'intérieur mu bind un arrêté pour interdire le port d'armes c'est-à-dire le ministre de l'intérieur dañ ne ci balaa campagne bi di tàmbali ba ci ne élection yi di jeexee kenn amul sañ-sañu yore ngànnaay moo xam fetal la moo xam ngànnaay boo xamante ne arme blanche la ak beneen xeetu ngànnaay vous comprenez oui. Donc quand tu fais un arrêté tu dois te donner les moyens de faire respecter cet arrêté c'est-à-dire de l'exécuter c'est-à-dire ci diir boobu chauffeur clando bu yore ngànnaay da laa war a jàpp ci diir boobu képp koo xam ni doo alkaati maanaam nekkoo force de l'ordre waroo yore arme. Est-ce que vous avez compris léegi fi ma raisonnement donc ce qui fait que dans toutes les caravanes seen sécurité yor nañ ay ngànnaay donc il a fallu coow boobu am ñu gor ci nit Ousmane Sonko fëgg dëndam aalu waa damay fayu dëkk bi yëngatu affaire yi tàng après si la ñuy doog a dem fouiller bi ñu fouiller lan lañ génnee waxuma ko man ay lance-pierre ak yi am na ay armes non est-ce que am na ay armes wala amul ay armes ay lance-pierre laa gis man je pense non bul c'est dama bëgg ñu waxtaan. wax man waxuma nekk fii ci par je regarde li ma gis nga gis. am na ay ngànnaay wala amul ay ngànnaay. li ma gis ma ci ngànnaay parce que y a deux images yu wuute parce que le matin mooy image yi ñu gis ñu génnee. mais génneel ñu image yi. ci télé bi lee du paaka ça c'est pas un couteau. yële ay bâton télescopique. c'est des armes. voilà am na ay. bombe asphyxiante. oui ay lance-pierre ak bul yooyu noonu ak. waaw arme la woon dama la laaj une question très simple. oui léegi j'ai commencé par dire que l'arrêté du ministre interdit. oui képp koo xam ne doo takk der nga yore ngànnaay. kon képp ku ñu fekk nga yore ngànnaay. daa war a jàpp. yoon daa war a def. liggéeyam ma wax la ñaar moo ci am. ci mbiru Ndar bi ñi ñu song dóor leen ay jaasi maanaam ñi jël nit ki dóor ko jaasi ba yàpp loxo bi di génn nga koy gis. ñu goraat ñeneen bëgg leen di gis ñooñu dañ leen war a identifier mooy caméra bi ñooñu mu wane dañ leen war a identifier wala waruñu leen identifier bu ñu leen identifier dañ leen war a teg ci yoon wala dañ leen war a bàyyi noonu dañ leen war a teg ci yoon daan leen daan yu sévère ba nga xam ni ëllëg su Sonko rombee ba ma ne ko Bart kenn du ma dóor jaasi bu Bart rombee ba kenn ne ko Sonko du dóor kenn jaasi wala ñi mu àndal dóor kenn jaasi donc il faut qu'on respecte benn minimum quoi grand. bu fekkee ñun amuñu capacité de nous dire que dans une démocratie majeure personne n'a le droit d'utiliser une arme pour gor nit parce que bokkul ak yow xalaat personne ne doit se faire justice lui-même. Nous d'accord sur ce point. Donc il y a deux choses l'agression avec des armes blanches ñu gor ay nit. bokkul ak yore ngànnaay beneen bi le procureur ak justice Sénégal. ci caravane Ousmane Sonko am na ku génne benn firi benn jaasi. gis nga ko. gis naa ko après mu génnee pistolet. moom it nañ ko wër. comme ça personne ne dira que ku ma am ndey la ku ma amul ndey. moi je parle par principe. il faut que ça soit clair. ministre bi su amee ful la bind ab arrêté na am ful la arrêté am boobu ñu respecté ko parce que ministre bi moom moo yore police. c'est le ministre qui doit faire respecter l'ordre. Donc si le ministre écrit un arrêté pour interdire le port d'armes de toute nature képp ku ñu gis nga yore ngànnaay yoon daf la war a téye point nekkuma ci ay débat ay Modou Fall la wala Sambata Ndiaye la principe bi laa toog ba pare. parce que man du ma yore arme su ma rombee sama oto ñu fay ko fekk ci arme yoon na def liggéeyam.
parce que si période bi waruma yore arme bu la neexee demal nga wuti pistolet kenn terewu la ko mais pour nga am pistolet yore ko da ngay dem autorisation ministère de l'intérieur nga wut autorisation de port d'arme donc il faut pas qu'on se victimise ou bien qu'on essaie de politiser la chose. ok ça veut dire si on bu ñu ko bay ëllëg leneen moo fi am. ok mais pourtant waa Sàmm Sa Kàddu dañu jàpp ne mbir mi dafa am ku mu am ndey ak ku mu amul ndey pourquoi rek ñuy fouiller le convoi de Sàmm Sa Kàddu. waaw léegi parce que tout simplement Sàmm Sa Kàddu durant sa caravane romb nañ fenn am nit bu taxaw ne Sonko ñu dugg ñu dóor nit kooku ay jaasi. kon c'est tout à fait normal à la suite de ça kan la c'est le procureur de Saint-Louis. Voilà. Oui. C'est pas le procureur de Ziguinchor ou de Dakar. Oui. Le procureur de Saint-Louis a agi parce que des personnes ont reçu des coups de sabre à Saint-Louis. Dans la nécessité de cette enquête, jar na sax ñu fuyee leen ñoom ñëpp xool ci ngànnaay yooyu ñu yore ndegam amul ko ci utiliser. Donc je veux pas être dans des sujets polémiques. ok mais est-ce que Cheikh Omar Sénégal war a toll ba bu ñu jëmatee ci élection vraiment le ministre de l'Intérieur génnee kaaraange gi mat jox ko véritablement les candidats. Oui. Sauf que ñu ne par rapport à des gros bras ak ay. waaw mais grand gémmiñ bi waxul dëgg wax fenn. gémmiñ bi waxul dëgg wax fenn gis nga man du ma wax mag du ma xale. xamoon naa ko man ñeme naa ne xale waxoon naa ko avant campagne bi di commencer laa ne ministre de l'intérieur moom moo yore DGE ministre de l'intérieur moom moo yore li ñuy wax sécurité publique. Ouais. On va aller dans une campagne électorale pendant 21 jours on a 41 liste bu nekk bi ngay déposer ministère de l'intérieur ngay dem déposer. ca DGE. kon Tahirou Sarr Abdoulaye Sylla ak keneen ñoo ci yam ñoom ñëpp dañ leen war a wutal kaaraange. est-ce que comprendre nga. ba pare sécurité du da ngaa punkal da ngay gis nit ku nekk 2 mètres ñu ne day gérer fan la ko jàngee lan la xam ci sécurité c'est pas son job. C'est pas son job. C'est pas avec des gros bras ou avec des muscles qu'on gère une sécurité. Ni koy def dañ ko mën parce que loolu lañ leen tàggat leer na. ba pare beneen bi waxaat naa la ko fi. vous trouvez normal Ousmane Sonko man ànduma ci moom ci mbir moom. ci déclaration bi. non eggaguma ci déclaration. Sonko dafay def meeting Dakar Arena. bi muy dem mu yóbbu sa sécurité personnelle. sa voiture personnelle. ne lépp luy état du ànd ak moom dem nañ Koungheul ñu attaqué ton convoi bi ñu attaqué convoi bi si convoi bi moom fi mu nekkoon fa la Malick Gakou nekk ana Malick Gakou. am fracture. lu tax mu am fracture. dañu ko sànni xeer. dañ ko waa léegi xeer boobu mënu woon dal ci bëtu Sonko par exemple ki sànni xeer bu yoroon fetal nag Sonko. C'est Ousmane Sonko, leader de Pastef, tête de liste, homme politique. Mais Sonko, c'est le chef du gouvernement du Sénégal. Quand vous faites que Sonko, vous avez Sonko, Sonko, vous avez ça pose problème. Vous imaginez, Sonko, vous avez un risque là. Donc, ce n'est pas à Sonko de gérer ça. C'est à l'État du Sénégal de gérer ça. te pourtant boo kenn toog na ne mu ngi sàpp ci ministère des forces armées dinaa ñëw xoolal dama bëgg waxtaan bi. génneel ko gars waxtaan bi nañ ko njarum soow ñu dilli ko di ko naan di ko benn mais soo ma patamee rek da ngay mélanger soo ma bëggee indil discours Sonko lii man waxuma wax Sonko sama wax laa wax. man Cheikh Omar Talla maa ne. waaw Ousmane Sonko premier ministre la mu neexoo mu naqari ko moomul boppam léegi. État moo ko dénk chef de gouvernement du Sénégal mais beneen bi ak dayoom ak tolluwaayam dañu war a renforcer sa sécurité si on peut atteindre son convoi ba damm loxo ki dend ak moom ça veut dire que le pire pouvait se passer donc par conséquent le ministre de l'Intérieur l'État du Sénégal doit prendre toutes les dispositions sécuritaires et mieux encore tous les candidats dañ leen war a sécuriser loolu laa wax man ma waxoon loolu yamuma ci dama ne ñoom ñëpp dañu am ay milices léegi sëriñ buy dox sax da nga am say militaire ñii solu ko ay ninja def ay kagul ñii toll nii politicien buy dox sax da ngay indi ay punkal léegi woykat sax da nga naan man am ay garde corps. Oui mais non fa laa bëgg a wax la sécurité c'est pas une affaire de gros bras ou de gros muscles et bu fekkee nag chacun a des gros bras si on se rejoint ça va être la catastrophe on peut pas se battre comme des principes te
te bu njëkk ba dañ ko doon kaas naan nervi Macky Sall nervi tey Pastef la ñu gën a attaqué. du dëgg. donc pour man il faut qu'on règle ça le fait que ñu démobiliser ñooñu yoon def liggéeyam ku warul yor ngànnaay waroo yor ngànnaay bu ñu leen di téye ci yoon nañ leen wax ni ngànnaay yi ngeen yoroon waru leen ko woon yore parce que loi au Sénégal dafa interdire nga yore ngànnaay durant la campagne kenn rek la ko interdirul mooy ki nga xamante ni. gendarme la wala policier wala militaire point final moi je reste sur des principes. Maintenant, si tu veux, on peut avancer et évoluer dans le débat. Oui, non, ni évoluer ça, moi, je dégg Ousmane Sonko mu ne bind na ministère des forces armées pour que mu jël éléments yi nga xam ne. forces armées waaw c'est ce qu'il a dit je me trompe pas. que ni nañu génnee éléments yi nga xam ne ñoo ko daal di topp pour que mu gën a vraiment am ouverture mën a def li mu bëgg et cetera et tout. Non, j'ai pas compris la question parce que moi j'ai pas entendu Sonko wax ministre de l'intérieur. Bah man wax na intérieur mais wax na également ministre des forces armées mais je pense que waa GIGN ministère de l'intérieur la ñu appartenir je pense. Non. Ouais. En fait GIGN c'est le groupement d'intervention de la gendarmerie nationale. Ouais. La gendarmerie nationale. c'est le ministre des forces armées c'est ce qu'il a dit BIP mooy brigade d'intervention polyvalente. benn mbir boo xam ne bu bokk ci police la. Maintenant GIGN c'est une spécialité. Comme par exemple bu fekkoon dañu am attaque terroriste wala ay prise d'otage ñoom si loolu lañ leen entraîner il faut pas qu'on mélange un peu les affaires. Ensuite même la sécurité présidentielle garde présidentielle c'est la gendarmerie. Vous comprenez? Et puis pour moi le plus important que ça soit la gendarmerie ou la police et puis dafa am lu ñuy wax compétence territoriale sooy seet ci ñun ni ñu organiser woo les zones urbaines c'est la gendarmerie moo fa nekk. Mais zones yi nga xamante ni c'est pas des zones urbaines c'est des zones périurbaines ou des zones rurales gendarmerie moo fa nekk. et tey boo xool configuration Sénégal. xam nga dañ lay wax Ngor ñan ñoo fa nekk. gendarmerie moo nekk lu tax gendarmerie parce que depuis le temps colonial Ngor dañ ko considéré woon comme village. ay Ngor Wakaam moo tax gendarmerie implanté wu fa soo demee Thiaroye dañ ko considéré woon comme village moo taxoon gendarmerie nekk fa vous comprenez. léegi police fi mu doon nekk mooy dans les zones urbaines maintenant l'un dans l'autre la police et la gendarmerie parfois sont appelés pour faire un travail ensemble maintenant Ousmane Sonko je te dis mon point de vue rapidement pour nga comprendre. bi ñu goree ay nitam yi nekk ndar jaas yi yàpp yi génn fii loolu ku ko gis dina la choquer et Sonko c'est quelqu'un de direct. il dit ce qu'il pense en fait. Il ne pense pas à ce qu'il dit, il dit directement ce qu'il pense. Moi, quand j'ai entendu sa déclaration, j'ai tiqué, j'ai eu peur. Ma ne waaye kii lu ko dal tey ma dem xool Facebook gis mu bind ni j'appelle tous les patriotes on va venger les patriotes. J'ai dit non ça c'est extrêmement grave donc su fekkee Sonko wax la lool tiitaange laa ci jël parce que mbooloo bi mu am ak yàlla may ko su waxee ñu dégg ko su waxee ñu topp ko. mais fort heureusement dafa ñëw baaw balaa muy ñëw baabab le xalif général des Mourides la demoon wuyu ji. xalif bi déggoo mu wax ci Sonko déggoo mu wax ci mais Sonko bi mu ñëwee gis nañ ni. ci lu mu mujjee mooy bu leen provoquer kenn bu leen attaquer kenn bu leen saaga kenn nañu continuer la campagne donc au moins am na une position am na retenue boo xam ne am na ko. comprenez après nag gars yi nekk fi débat ay xaju balcon ay lii loolu yëpp après la mais en tout cas sur le plan politique il voulait apporter une réponse pour montrer que du point de vue de la mobilisation am na ko parce que nit ku la ëpp doole nga ngàdd ko mu dank kurpeñ jëmale ko ci yow te mënoon la koo dóor mu téye loxoom. xam nga li woykat bi la wax ku la yéene kurpeñ mu jëm ci sa bët daa bëgg nga pat mais kii dafa téye kurpeñ bi. mën naa ni c'était benn genre stratégie politique la comme guerre froide ça me rappelle la guerre froide où da ngay gis une puissance militaire jël ay missiles jëmale ko ci benn dëkk pour ne ko am naa cette capacité de nuisance mais je me retiens donc pour man le fait que qu'il revienne à de meilleurs sentiments man loolu moo ma ci soulagé maintenant quand il fait appel au ministre de l'Intérieur en tant que candidat en tant que candidat mook Tahirou Sarr ñoo tolloo grade parce que Tahirou Sarr tête de liste la mook Barth ñoo tolloo mais l'un dans l'autre Sonko c'est le chef de gouvernement ça il n'avait pas besoin sax di ko wax il suffit qu'il prenne son téléphone pour appeler le ministre de l'Intérieur parce que c'est Ousmane Sonko qui est le patron du ministre de l'Intérieur il faut que ça soit clair maintenant mais ñooñu est-ce que nekkul ay ministre de souveraineté ça ne dépend pas du président parce que gis naa ce débat là muy commencé di implanté wu même Amadou Ba a fait une sortie en disant que peut-être Ousmane Sonko il s'est trompé de bonne fois. Non, mais c'est là, Amadou Ba, il est dans son rôle. Il va utiliser la communication de Sonko pour exister. Mais je te dis, Ousmane Sonko veut faire le distinguo entre les affaires de l'État et les affaires de la chose politique. Mais l'un dans l'autre, le Premier ministre et le chef de gouvernement. C'est-à-dire,
Amadou Ba ci campagne présidentielle bi passé il était le premier ministre. bi muy campagne day ànd ak ay moyens de l' état auto état lay àndal sécurité état lay jël Sonko nag buy dox dafa summeeku lépp lu jëm ci état. mais dama ne am na fu ñuy toll foo xamante ni moom mooy premier ministre mooy tànn les ministres proposé ko. au président. premier ministre su démissionné lundi 8 heures pile. gouvernement bi yëpp wàcc na donc loolu c' est un faux débat en fait. c' est un faux débat donc loolu alors li ma doon proposé doon ko wax avant après ministre bi si la ñëw te sa beneen question bi ci la jëm. mooy ministre de l' intérieur dès le début dafa waroon jël candidat bu nekk. mu xam sa itinéraire parce que dafa am lu ñuy wax administration territoriale. mooy le pouvoir déconcentré ça veut dire les sous-préfets sont dans les arrondissements les préfets sont dans les départements les gouverneurs sont dans les régions donc chaque candidat doit communiquer li nga xamante ni mooy itinéraire ça veut dire Bamba da nga bokk ci campagne am tête de liste suba fi nga war a dem da nga ko war a xibaar l'autorité pour que autorité bi am une information pour mën a jël les dispositions nécessaires pour sécuriser la yow d'abord mais sécuriser fi ngay jaar sécuriser ña ngay dajeel laaj ñeneen mais le ministre de l'intérieur def ko woon avant léegi mu ngi koy def donc ça c'est dans la prévention parce que soo amul information sur l'itinéraire des uns et des autres tu ne peux pas régler ça beneen bi le fait de démobiliser les sécurités c'est important parce qu'on ne peut pas se permettre dans un pays ku mu neex nga wut say punkal jox ko jaasi mbaa nga jox ko papagas il faut que ñu nangu ci ay règles yooyu quoi. ñu defar réew mi quoi voilà. comme ni nga ko junjee sax ci loolu la ñu dem parce que Barthélémy Dias on l'a vu à travers benn vidéo mu ne ñoom ni ma doon amal benn caravane ci diwaanu Grand Yoff ak li nga xam ne moo di Diamalaye si je me trompe pas waaye dañoo jot ci xibaar que le préfet de Dakar daf leen interdire boobu leen li nga xam ne moo di caravane li ko waral nag nee nañ ñoom Ousmane Sonko ñoo fa war a jaar mais lu ko jiitu moom Barthélémy Dias keroog toog na nee na Dakar moom du fi def li nga xam ne wala sax du jox ab këyit guy firnde wala bu yëgal kii également les autorités compétentes fi mu war a jaar tey aussi bu ñu gisee nii est-ce que dafa bokk ci ay mesures conservatoires ou peut-être des mesures de sécurité pour que aussi ay dajaloo am pour que ay jàppal et cetera am et tout. c'est très simple Barthélémy Dias c'est le maire de Dakar. moom il sait pertinemment moo la gën a xam c'est quoi les attributs et le rôle du préfet de Dakar parce que Barthélémy Dias même su woowee conseil municipal ñu voté son budget. bu paree day jël budget mu jox ko préfet approuvé kon amul ko war a gën a xam le rôle d'un préfet à Dakar plus que Barth. ok. je vais être simple. je suis un spécialiste de la décentralisation. dafa am lu ñuy wax la décentralisation am lu ñuy wax la déconcentration ñoom ñaar ñëpp dañu am autorité. Barth sur le plan de la décentralisation il incarne l'exécutif local. c'est-à-dire population yi ñoo ko fal ay jinne faluñu Barth ay Cap-Verdien faluñu ko ay sénégalais yi dëkk Dakar waa Dakar ñoo ko fal jox ko légitimité jox ko cër pour muy agir au nom des Dakarois mais la muy def dafa am kum koo seqal muy le préfet de Dakar xam na ni préfet moo am pouvoiru sécurité publique les commissaires de police du département de Dakar sont sous la responsabilité du préfet de Dakar leer na le préfet de Dakar représente l'autorité de l'État. leer na donc bëgguma dugg ci ay polémique politique. moi je te dis exactement ce qu'il en est. est-ce que comprendre par exemple pour des raisons de sécurité bi Sonko ne day dem Baobab police bi fan la dem. Kër Barth. lu tax mu dem Kër Barth. pour aar ko. lu tax ñu dem aar Barth te demuñu dem fële parce que dañuy gérer la sécurité ça c'est l'État. donc état xamul kii la wala kële mais day xool am na benn waaraatekat bu fi waxoon dara ci benn sëriñ taalibe sëriñ bi ne dañuy dem taal këram mais alkaati police dafa dem foofu dem aar ko wala am na saagakat bu fi mës a saaga benn kilifa taalibe ne dañuy dem toj këram police moo dem jël ko denc ko rawale ko leer na Barth bi muy taxaw ci balcon dañu indi ay blende ñu taxaw police ñëw foofu parce que police bu fekkoon deful liggéeyam ba ay nit jóge fële dal ci kawam su boobaa Barth doomu Sénégal la Sénégal aaru ko. comprenez donc pour man il faut aussi que ñu respecter un peu les règles de jeu de l'État. Barth ne peut pas être tête de liste maire de Dakar dans le cadre de ses fonctions de maire de Dakar il sait c'est quoi le rôle du préfet parce que am na acte yoo xam ne su koy posé il faut que préfet bi valider ko ça il le sait
donc en toute responsabilité war nañu mën a jël seen itinéraire wax au préfet de Dakar on va se conformer à la loi ñun kat suñu coalition sàmm sa kàddu nous avons décidé le jeudi lii la ñuy def matin lii la ñuy def ba heure bi vendredi lii la ñuy def loolu il devrait pas benn mais beneen bi ci li nga wax nii xam nga aw ma information mais taf soo ne ma Grand Yoff rek sama xel day am fu mu daw xam nga ci dëkk bi laa dëkk Grand Yoff était réputé être un fief de Khalifa Sall Khalifa Sall fa la dëkk am na benn année Youssou Ndour bi mu ñëwee Grand Yoff dañ ko rawale je sais pas ndax am nga image Youssou Ndour bi mu ànd ak Mame Mbaye Niang xeer yi jolle ñu rawale ko donc est-ce qu'il y a pas des risques c'est un jeune boo xam voilà léegi est-ce que ñun duñ jóge ci xeex boo xam ne nit ñi dóorante nañ jaasi ñuy bàyyi ñaar ñooñ di daje ci benn bërëb donc pour moi le préfet a pris une sage décision c'est-à-dire soit mu décalé dafa mel ni ay avions yi naaw ci kaw jaww ji dañuy am ligne dañuy joxe information pour que ñu mën leen a décaler kii heure bi lay jaar fii kii ligne bi lay jël c'est tout parce que pour man on ne peut pas demander au ministère de l'Intérieur de prendre des dispositions pour des raisons de sécurité après moom mu ñëw jël ay dogal pour des raisons de sécurité après ñu ñëw ne ko noo waru ko def. on doit se conformer à ça. en tout cas mu ngi noonu moom Barthélémy Dias jot na sax benn génn jaarale ko ci xarale yu bees yi moom nag leneen teg na loolee ci suuf. actuellement sax teg na lan ci suuf. ci maanaam ci dem waroon dem ci diwaanu. waaw baax na c'est bien léegi xoola comme teg na ko ci suuf suba na fa dem quoi du problème moom fi mu toll nii daal. nañ def affaire u gentleman ñëpp quoi. la politique c'est une affaire de gentleman. te soo ko daa yeneen niveau la bëgg te moom du ko ci fekk c'est les propos justement. soo ko romb na ma bëgg nag sama koy. waaw je pense mu ngi woon foofu jaar Grand Yoff gis naa tout à l'heure ñoom Ngagne Demba Touré ñu mel ci mobilisation boobu ñu ñëwaat ci kàddu yi nag Cheikh Oumar Talla ñëw nag ci li nga xam ne tey moo lëmbe bi la actualité bokk na ci Ousmane Sonko ak kàddu yi nga xam ne mu ngi faral di ko dal di yëkkati cette fois-ci nag dafa attaqué kii di Tahirou Sarr moom nag moo jiite les nationalistes kàddu bi attaqué bu ñu ko attaqué dans le cadre politique naka lañ ko mën a jàngatee est-ce que Ousmane Sonko est toujours dans ses tactiques mooy saa boo xam ne kii il a une pole position mu attaqué ko pour damm ay laaf. bon d'abord dégguma ko mu tudd turam. oui. parce que sànq balaa ñuy commencer émission nag ma laaj ni ma ci loolu ngay wax man la man du ma wax ci loo xam ne xaw ma ko man la may ma balaa ngay tàmbali ma déglu kàddu yi. du dégg. waaw déglu ko. déglu naa kàddu yi et lu bëri ci kàddoom je suis en phase. ah bon. oui je suis en phase je vais m'expliquer. ok waxuma ay wax Sonko je connais Tahirou Sarr xam naa ko xam naa aussi. gëm-gëm bi mu gëm. xam naa aussi son courage am na point yoo xam ne dama ci ànd ak Tahirou Sarr nag am na yoo xam ne ànduma ci Tahirou Sarr. te bu ma toogoon ak moom tamit noonu laa koy waxee ndaxte li ma ànd ak Tahirou Sarr. bokk na ci suñu wàllu état civil. parce que étranger mën na fi ñëw altine mardi mu am fi kayitu juddu am fi carte d'identité loolu dama ci ànd ak Tahirou Sarr. on peut parler de souveraineté mais première souveraineté suñu état civil dañ ko war a protéger informatiser ko sécuriser ko loolu ànd naa ci ak Tahirou Sarr n'est-ce pas. ci wàllu carte de séjour ànd naa ci aussi ak Tahirou Sarr parce que moi j'ai ma famille qui vit au Gabon maa am sumay nijaay maa leen di nuyu sama nijaay Amadou Dieng ak sama nijaay Mokhtar Ndiaye parce que dama am wàll ci Ndiaye am wàll ci Dieng gi mais fële ci Gabon dañuy fay carte séjour. dem naa fi mission Congo Brazzaville yàggul mois de juin juillet les Sénégalais dañuy fay carte de séjour et d'ailleurs seen plaidoyer je l'avais fait mooy dafa am yeneen communauté yoo xamante ni dañ leen di fayloo carte de séjour pour une durée de 4 ans mais Sénégalais chaque année dañuy fay carte de séjour comprendre nga. Oui. Maintenant pour man tey war nañu mën a def benn politique boo xamante ni au moins. xool ki fiy dugg parce que Sénégal dëkk bi frontières yi comme rideau may ga fu waaye neex dugg donc déjà il faut ñu sécuriser suñu ay frontières mais il faut qu'on identifie kan moo fiy dugg ak bu fiy dugg lan mooy motiver dem naa fi mission di dem Cameroun gii rek ma wàcc aéroport mu laaj ma lu la fi indi ma ñëw wax leen lu ma fi indi ma joxe ordre de mission pour wane ni moi je suis venu en tant que élu local ma teg këyit yemuma ci ñu ne ma fan ngay daal ma génnee kayitu hôtel bi may dal wan leen ko pare gu ñoo man de ñu ne ma ndax vacciné wu nga ma génnee carnet de vaccination wan leen donc déjà ñoom ils ont l'information que moi j'entre dans leur pays ils ont l'information quel est le motif de mon voyage il faut ñu am le motif de mon voyage ils ont eu l'information est-ce que moi am naa fu may dal
est-ce que am naa argent de poche est-ce que bi may dugg seen dëkk indiwuma benn feebar donc su ma ci amuloon benn dañ naan ma génnal suñu dëkk. donc foofu je suis d'accord ak Tahirou Sarr. feneen fi ma d'accordul ak Tahirou Sarr te ànd fa ak Ousmane Sonko mooy on parle de nationalisme moi je suis sénégalais. bëgguma lu dul suma réew. te yonent bi loolu lañu digal sallallahu alayhi wa sallam yan nee na xubbul watani minal iman xubbul watani minal iman bëgg sa réew ci jaamu yàlla bokk. bëgg sa réew ci jaamu yàlla bokk parce que ñu bëgg nañ suñu réew bëgg boo xamante ni wallaahi wal azim billaahi lazi barke alxuraan buñ ne ma woon pour Sénégal développé ba gën a neex ci àdduna yi gën fi développé. mais yow Cheikh Omar nañ la saraxe dugal la ci fuur lakk la ma ne man bëgg naa pour wax la suñu tolluwaay bëgg suñu réew. du dëgg waaye nag tey nekkuñu si monde boo xam dafa fermé nous ne sommes pas dans un monde fermé parce que déjà suma passeport lan lañ ci bind. CEDEAO, passeport CEDEAO là. Ouais, le Malien, son passeport, qu'est-ce qu'on a écrit? CEDEAO. Le Burkinabé, qu'est-ce qu'on a écrit sur son passeport? CEDEAO. Celui qui vient du Niger, qu'est-ce qu'on a écrit sur son passeport? CEDEAO. Est-ce que nous, à l'ère, au moment où nous ñu war a wax nan la ñuy dajale suñu bopp ngir am doole ñun ñu xool nu ñuy féewaloo donc ça pose problème. Vous allez en Europe dañu organiser Union européenne parce que la France à elle toute seule elle sait qu'elle peut pas faire face aux défis et enjeux. Allemagne xam na ni am na doole ci benn wàll mais am na fu mu amul mais dañoo dajale seeni doole ba def 27 pays yoo xamante ni xoola dem naa fan yële ci kaaw bi dama jóge Paris ci oto laa nekk romb Paris dugg Belgique ci oto toog Belgique ba mu neex ma jógaat Belgique dugg Hollande jóge Hollande dem Luxembourg jóge Luxembourg dugg Hollande ñoo bokk lépp c'est-à-dire bu ma ñëwee ba si télé bi fan laa xamee dugg naa ci benn dëkk on me met frontière Hollande on me met frontière fii Allemagne ils ont su construire une citoyenneté européenne donc déjà dafa am ay règles yoo xam ne ñun dañ cee tënk ba pare ñun ci zone CEDEAO bi dañu am loo xam ne ñoo ko bokk te mënuñu koo tàggale par contre ça n'empêche pas que mën nga teg ay règles pour filtrer sa dëkk beneen bi ñun waxuma la sama ñaari nijaay ñu ngi Gabon sama raq mu ngi Belgique maa ngi koy nuyu au passage Abdoul Wahab Talla mon petit frère il vit en Belgique. Mon grand frère il vit en France. J'ai ma nièce j'ai une partie de ma famille qui vit au Canada d'autres vivent aux États-Unis pourtant ñoom ci yeneen dëkk lañ nekk boo demee Guinée ay sénégalais ñu ngi Guinée nga dem Gambie ay sénégalais ñu ngi Gambie nga dem Mali am na quartier bu tudd Wolofa-Bougou. Si moi je m'en prends aux étrangers ici. Quel est le comportement est-ce que gis nga sénégalais lu ñu nekk bitim réew nañ waxtaan. Modou yi sama mbokk Modou ñu ngi ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu. pourtant ñun sénégalais jàpp na ni mu mel marché Grand Yoff wala ni mu mel marché Sandaga noonu la war a mel biir Italie par exemple. wala biir Espagne. pourtant ñun ñooy jël ay gaal bëtt dëkku jaamur seen frontière par force dugg seen dëkk. kon mënuñu bañ ay étrangers si suñu dëkk ba pare beneen philosophie bi il faut que ñu arrêté ko. Le mal ne vient pas des autres. Sonko sorewul ci wax ci sax dafa junju est-ce que xam nga yenn liggéey yu bëri étranger ñoo fi de demal marché Thiaroye jàmbkatu carotte yi ñan ñooy jàmb carotte nga foog booy taamu ni koo fi woo kaay jàmb carotte ma ne la du ma ko def dëgg loolu dëgg dama lay laaj ñenn rek ñoo koy def ma dama lay laaj café bi pour le Fouta bi di jaay mun nga ko xeeb mais moom xeebu ko xam nga ban heure lay jóg 4 heures du matin lay jóg j'ai fait un calcul benn kaasu café bu mu jaay fukki dërëm am na ci bénéfice 35 francs il est intelligent teg affaire pousse bi di jaay café am ndànk après mu du yokk si lingom après mu wut ay cigarette wut benn carrefour bu mu ko teg boo ko daaxee foofu mu pousse affaire bi dem feneen au moins ñoom bu ñëwee suñu dëkk ils savent comment faire pour se faire de l'argent maintenant c'est à nous ñun ñu nangu ñàkk ñun ba pare mais ñun waruñu xeeb job c'est normal tu vas aller en France suma mbokk tukulóor yi ak saraxule ñoom ñoo nekk éboueurs yi ñoom ñooy liggéey ci mbalit mi par exemple donc ba pare la conception du Sénégal il faut savoir que le Sénégal est un pays où les gens sont liés par l'histoire et la géographie et quand je dis l'histoire et la géographie le Sénégal est ouvert au monde depuis le 7e siècle on a eu beaucoup de métissage de mélange
comprenez donc on ne peut pas prendre le problème am na loo xam ne nekkatul nationalisme mais ça devient de l'extrémisme en fait c'est-à-dire les gens dañuy jaawale ça extrémisme aujourd'hui en Italie italien bi les fascistes ils pensent que ce sont les africains ñoo tax amuñu liggéey ñu dem rey ay africains par exemple la politique de Donald Trump il soulève les Américains contre l'immigration pour leur dire que si vous n'avez pas des moyens de vous soigner su fekkee amu leen alal ce sont peut-être les Mexicains et les Africains donc ce genre de discours nous on doit l'enlever de nous par contre je suis d'accord sur certains points protéger l'état civil sénégalais protéger nos frontières xam nga organiser wu ba suñu dëkk naat mais ñu jàpp ni xam ni suñuy problème jógewul ci gan yi waaye suñuy problème ci ñun nu ñu nekkee la moi je suis un jeune parfois su may wax ay nit sama parcours les gens dañ may xoolaat quoi grand jaay naa buumu xar xam nga buumu xar. non nekk CM2 damay dox dem jënd ay buum takk ko sama ndigg. jéggi buntu Pikine dem Seras ku jënd sa xar ma jaay la buum 100 francs liggéey naa pompiste. dans les stations et tout. pendant 2 ans bàyyi jàng université nekk étudiant dem di liggéey pompiste parce que xeebuma job. parce que bëgguma tàllal loxo parce que damaa rëy parce que bëgg naa mënal sam bopp mais bu fekkee dañu jàpp ni bool bi la bal bi baraada bi naar bi su bu fekkee dañu bëgg gain facile on se trompe de combat notre combat ce n'est pas contre les étrangers notre combat ça doit être contre nous-mêmes qu'est-ce que nous sommes prêts à faire booy boo village mu ne damaa bëgg a génn réew mi fi ngay dem c'est pas à l'étranger. te boo demee c'est les mêmes. oui mais ma jox la benn exemple dinaa la jox benn exemple ki may wax waa Pikine ñëpp xam nañ ko. yàlla moo tax may wax. général la tudd loolu tuddee boppam. c'est un Guinéen d'origine. je me rappelle quand j'étais à l'école primaire te doon dem côté Sips usine matelas bi waa ji bopp bi ay 20 matelas la ci yéen di dox ak moom ci naaj bu tàng bu ñëwee dagg matelas yi. desitu matelas lay daggate ba mu sew def ko ay njëgënaay di ko jaay 20 ans après waa ji fi mu luwee woon bu njëkk ba amuloon place am dafa luwee woon benn espèce su pantre bu ndaw di fa stocké matelas bu xëyee di ko yenu mu jékki-jékki luwee magasin business bi di dox muy jaay ay chaise di jaay ay lal léegi waa ji dem na ba kër gi mu luwee woon la jënd ci suuf mu luwee ko banque ba di ko fay. Il y a un cas comme ça à Kaolack. Oui, mais au moins, il a eu cette intelligence. Mais quand tu parles des Libanais, tu n'es pas plus sénégalais que les Libanais. Non, attendez. Surtout en ville, frère. Non, d'accord, en ville. Les Libanais, là, c'est des musulmans comme nous. Avant, nous, nous avons une guerre au Liban. Les Libanais, ils gardent nous. Mais les Libanais, ils gardent nous. Les Libanais, ils gardent des Wolof, ils gardent des Wolof. Moi, je suis fidèle. Baya mag ndayam fi lañ juddoo yow sénégalais sa jabar day ëmb nga yenu ko yóbbu ko États-Unis pour mu juree États-Unis bu juddoo Amérique ñu ne américain la léegi nag ñu nañu dem ci yeneen dëkk ñu ñuy accepter waaye suñu dëkk bu ñu accepter kenn on peut pas vivre dans l'autarcie. mais dafa mel le discours de Tahirou ça passe bien apparemment. oui mais oui mais non c'est-à-dire dañu maanaam tey dafa am ay principes yoo xam ne ils sont en train de tuer l'idéologie on parle de l'extrémisme du populisme c'est-à-dire quand une personne est dans la misère et dans la galère il pense que il va trouver les justificatifs c'est-à-dire kan moo ko teg la faute c'est les autres donc on va se projeter contre les autres en fait alors que si on s'interroge nous-mêmes la faute n'incombe pas aux autres mais à nous-mêmes. Ok mais est-ce que attaque bi ko Ousmane Sonko attaque est-ce que jàpp nañu également que pas yu commence def la. parce que mën na nekk aussi parce que est-ce que apparemment. waaw mais passage au devant de moo nekk. oui waaw mais dewal naa mais Ousmane Sonko day politique grave. mais Ousmane Sonko day politique. buy politique parfois bu xoolee ne Amadou Ba mu ngi yéeg mu caw foofu am na benn jeu bu ñu doon jouer temps yi nekkee booy mooy moto course moto bi. sooy dawal nii bu amee ku nar a romb nga këdd ko pour mu wàcc. mais Sonko il est dans le jeu politique. day wut Tahirou day wut keneen day wut. waaw su ko leeree ni kii am na lu muy am te moom mën na koo récupérer day xool nu mu ko récupérer c'est là mais Tahirou aussi. day wut booy wut aussi da nga am mais déggoo ko ne lu mu def nu mu tudd. kan la si borom 77000 influenceurs yi nu mu tudd. kii Ablaye Sylla. waaw ban discours la tenir. yow boobu dama leen di may 1000. waaw 1000 hectares. ngeen dëkk fa lu tax. il a compris que pour mu am mbooloo am na ku leen ne dama leen di dàq moom mu ne kaa ma récupérer leen
parce que pour le faire dama leen gis def conférence. waaw ñun dinañ wane ñun Sénégal lañ juddoo. am nañ carte d'identité Sénégal mais am na carte d'identité da nga ko mën a tere voté. léegi ñoom comme dégg nañu am na koo xam ne da leen di tëbal am ku ne leen waaw léegi comme kii di leen bëgg a tëbal léegi man kaay ma jox leen 1000 hectares. c'est politique. oui. booy politique da ngay dem tu vas aller à la pêche aux voix donc c'est des stratégies aussi qu'on met en place. ok est-ce que jàpp nga ne aussi si c'est des stratégies politiques est-ce que Tahirou Sarr waroon na génn tey de tontu Ousmane Sonko parce que il a dit que ne moom Ousmane Sonko sàkkoon na pour mu recevoir ko bëggoon na sax Ousmane Sonko photo ak moom comme ñu def ak ki nga xam ne mooy Déthié Fall yëkkati na ay kàddu dem sax ba traité ko de ki nga xam ne mooy wax ko tu dëgg et cetera et tout est-ce que quand même waroon nañu yegg si fii. mais j'ai pas entendu la réponse de Tahirou Sarr c'est-à-dire moi je veux pas aller dans les considérations personnelles. Tu m'as demandé d'analyser la scène politique qu'est-ce que j'ai observé et dans la scène politique. moi je te dis que je connais Tahirou Sarr xam naa Tahirou Sarr. moo wax la exemple sama rak Tahirou Sarr rek la bëgg tu sais ça. non dama ne mon petit frère il me dit ça man Tahirou Sarr laa fan benn jour daf ma sonal ma jël sama téléphone j'appelle Tahirou Sarr ma passe ko ñoom ñaar ñu nuyoo. comprendre mais man génn naa ci cadre Ousmane Sonko ak Tahirou Sarr wala Ndiogou Afia dama lay analyser sur le plan politique. Marine Le Pen ban discours la tenir en France qu'est-ce qui fait monter Marine Le Pen. discours bu xaw a radical. non c'est-à-dire il a un discours nationaliste. parce que dafa am ñoo xam ne jàpp nañ ni ce sont les étrangers. mais ñoom ñooy la source de nos problèmes. man sérieux je déteste Marine Le Pen nëbbu ma la ko. et sooy xool à chaque élection même bu ñu naroon cool sax les gens vont dire Marine Le Pen c'est une catastrophe. elle tient un discours nationaliste seen parti mu ngi tudd Front National. comprenez. donc c'est bien qu'on pose le débat et c'est tout à fait normal le fait que Ousmane Sonko tenir ce débat c'est pour montrer aux autres que bokk ngeen ci réew mi. libre à Tahirou Sarr d'avoir son point de vue. Tahirou n'est pas obligé de penser comme Ousmane Sonko. ah oui nous sommes dans une démocratie am na koo xam ne lii mooy xalaatam lii mooy gis-gisam et d'ailleurs tey ce matin bi may dem jógee ci yoon bi dama gis benn tableau Tahirou Sarr mu ne gandu tabax tableau bu ngan ñu bind ci gandu tabax la bind quoi. est-ce que comprends donc tout son discours tout son programme il va aller sur la fibre nationaliste. maintenant tu vois Sonko essaie de faire le distinguo pour dire que nous ne sommes pas nationalistes mais nous sommes patriotiques ne patriotisme mooy sama boppam la gënal waaye du bañ naa la nationalisme mooy man sama boppam la gënal te na nga fi jógee donc les discours sont antagonistes et sont différents mais au moins c'est des discours qui se tiennent dans l'espace politique il faut que chacun argumente sa position. Tahirou parvient à convaincre certains Ousmane Sonko parvient à convaincre d'autres donc c'est de bonne guerre. ok mais Ousmane Sonko buntu yu bëri yu est-ce que baax na ci moom. parce que tey bu attaqué ñi kàddu soit. oui mais bokkuñu grave mais attends da ngay dem ci compétition y a 41 listes yow tu te bats maanaam Olof Ndiaye nee na ku am na lu ñu ko doon wax waaye man xam na tukulóor bu dëgër fit laa mooy ku jël sa kanam mu gën a dëll maanaam boo jëlee suuf si jël kuy jalgay sa kanam ngay jalal te kuy sëlam sa wujj tamit du set. doo jàll si gannaaw waaw ma ne kuy sëlam sa wujj du set. tu te vends il faut que tu montres que je suis le meilleur. et puis en politique dafa am lu ñuy wax discours de déconstruction. donc am na koo xam ne il a construit un discours ba nit ñi jàpp loolu. di ko bàyyi xel. waaw léegi nit ñi loolu ñu jàpp dans son discours soo déconstruire wul loolu. ñooñu jàpp ko te duñ la jàpp te yow bëgg nga ñu jàpp la. tu vas déconstruire son discours c'est de la politique. La politique aussi c'est de la stratégie. Il y a un discours pour déconstruire l'autre. Pour déconstruire ce qu'il a construit. Et pour le déconstruire, tu as besoin des arguments solides pour le déconstruire. Et maintenant, ces arguments, c'est quoi? Tu vas mettre en place un discours qui peut convaincre. Un discours. Parce que dans une élection, du ñëpp dafa am loolu homme politique yi bu ñu ñëwoon ma xamal leen ko. muy la politique du ñi faral yow ñoo lay gagné la. ah bon. ñoo lay gagné loolu. Les indécis. Les indécis. ñi toog seen kër bi. On parle de majorité silencieuse mais ce sont les indécis. quand léegi nag par stratégie politique si tu es intelligent. am nga ñoo xam ne am nga leen ba pare am na ñoo xam ne Sonko am na leen ba pare. jeex na moom non dama bëgg nga comprendre dafa am je parle politique waxuma ay leneen. dafa am ñoo xam ni Sonko am na leen ci bu yàgg. téye na leen ba pare. am na ñoo xam ne amagu leen ñooñu aussi xamaguñu fu ñuy taxaw mais ñooñu il faut mu xëcc leen
est-ce que comprendre nga. non xam naa la waaw léegi nag ce sont les indécis qui font la différence. am na kuy commandé naan Sonko seul à vie kooku Sonko am na ko ba pare virus Sonko bi dugg na ko mais am na ñoo xamante ni Sonko amagu leen. am na ñoo xamante ni réer nañ ci carte gi xamuñu kan la ñuy jox noonu parce que kii wax na ko lii diw neex na ma à côté bi kii léegi ñoom ci diggal bi la ñuy nekk. di douter quoi. maintenant Sonko discours bi mu tenir fan la ko tenir rek c'est vers la fin. lu tax mu tenir ko vers la fin parce qu'il a compris que y a une partie. am na sax ñoo xam dañ naa la man je suis Sonko mais je vais voter Tahirou Sarr par exemple. y a des gens qui je te parle politique grand man politique sama yaram bi nii xoolal sama catu karaw sama yaram yëpp politique la dama ko war namp man politique laa xam man xamuma leneen li tax Sonko bàyyi ba heure bii mu tenir discours boobu. parce que da nga doon dégg am ñu naan la moi je suis patriote je suis Sonko mais élection bi je vote Tahirou Sarr donc Sonko il a compris que. Le discours de Tahirou Sarr est en train de faire des effets. Oui, pour déconstruire. Il faut déconstruire ce discours pour récupérer les brebis égarées. Je te parle politique, je ne parle rien d'autre. Elle avait fait à Ar au niveau de Kaolack ñoom docteur Roman Diouf fa la njëkk a jotee sax. grand Bamba damaa tuuti nii rek nekk xale. Bamba bi ma 14 ans 13 ans laa ko mën. Bamba xoolal ma damay maanaam su may nelaw sax nelaw politique la maanaam jéego bu nit teg. man mën naa la ko firil. maanaam xam nga daa am paay xam dañuy firi gént man bu léegi damay firi politique. Abdou Karim. déggoo ma dama ne man non man nag damay firi politique. maanaam xam nga la mooy firi politique. xam nga keroog dama ko wax les gens ne m'ont pas compris parce que dañuy foog ni que da ngay faral Samba wala Demba man bu ma décidé far wala damay tax ripp te mën naa ko. te déggoo li ma la damaa rampe waxuma ni parce que télé lañ nekk barke alxuraan. non dama la wax bu dee game politique non dama ko mën amatuma lu ma ciy prouver mais dama ne la. politique marketing la. xam nga la mooy marketing yéen seen télé bi da ngeen def marketing. la mooy seen marketing par exemple je te donne un exemple. am na benn xale bu jigéen bu xew fan yi Mbodj maa ngi koy gis muy expliquer Balthazar il est très suivi parce que elle est parvenue à se positionner ci li ñenn Sénégalais yi bëgg lu ñu bëgg a dégg comprendre nga télé yi dañ koy indi parce que si biir télé bi par exemple am na ñoo xam ne théâtre moo leen neex leer na am na ñoo xamante ni waxu Viviane wax na lii Titi jaar na fële mooy people est-ce que vous avez compris donc ça s'appelle des cibles donc vous avez segmenté en marketing on appelle ça de la segmentation c'est-à-dire tu as un produit mais le produit tu vas le diversifier donc le discours que Sonko va tenir aux paysans sera différent du discours que Sonko va tenir aux étudiants le discours que Sonko va tenir à Kaolack sera différent du discours que Sonko va tenir à Matam. Et en matière de marketing politique aujourd'hui il a fait ses preuves moo tax mu egg si fii je donne un exemple Sonko neen dafa soj xaw ma am affaire mu fex gars yi ne am na lu mu seex mu ne leen Passival la nga yeewu foo tourner ma comprendre ma foo tourner Passival la j'ai pas compris ma tourner gis le community manager marketing digital encore je parle marketing digital. ñu génnee seen xeetu Passival laa ñam yëpp ne Passival laa yàgg na fi mu ngi nii génnee bu rouge beeg bu verte bi bii jar juróom ak bii jar 200 ñu génnee seen produit yëpp. le lendemain waa dolli ma jël Passival daay boole ko ak dolli ma da ko Passival daay yaay sama doomu yaay mënoo den di ma bàyyi ma ndax meew ak pastey ànd. léegi c'est un petit phénomène j'ai donné un cours de management pur. En management, nous, ce qu'on nous apprend, surtout en marketing, il faut savoir se positionner. Mais c'est-à-dire, Sonko aujourd'hui est devenu une marque en fait. L'ignorant influenceur, le seul et véritable influenceur au Sénégal, il s'appelle Ousmane Sonko. C'est-à-dire, sur son comportement, il parvient à influencer les consommateurs. Donc ça veut dire, soit à mon ben dans le beau bagaille, boo joxee Sonko mu sol ko marque la parce que boo ko xasee ba sol nga def ci marque Sonko tu peux vendre donc moo tax en marketing commercial, il faut savoir vendre son produit. En politique, il faut savoir se vendre et vendre son rêve. Donc Sonko, il a maîtrisé le marketing politique. Et le marketing politique, il n'a fait que l'appliquer même sur le marketing digital. Parce qu'aujourd'hui, dans le monde, les gens ont tellement évolué. Parce que je pense que l'autre équipe n'y est pas. Et puis, beaucoup de gens facile à beaucoup de gouvernance de la santé sous le régime sortant. Le ministère exhibe les chiffres du mal. Le temps de
1080 agents en situation irrégulière, dont 480 agents présents dans la base de données du ministère de la Santé. 600 agents actifs dans le fichier de la solde et non répertoriés dans la base de données. 399 salariés sont payés depuis plus d'une dizaine d'années pour le compte du ministère sans y travailler. La Covid, la grossesse arnaque, dépenses non justifiées au PNL. Bah, mu ngi noonu mu doon loo xam ne moom la ñu xëyee tey ci ministère de la santé mu mel ni foofu moo gën a feebar sax ñi feebar déjà naka nga jàngatee chiffres yi nga xam ne jot nañu ko génne. Bon d'abord balaa may wax c'est scandale parce que y a un nouveau ministre de la santé qui est venu parler de scandale. La santé au Sénégal a toujours été un scandale. Un scandale. La gestion de la Covid a montré une gestion scandaleuse. bu am ci suñu wàllu wér-gu-yaram. waxuma nag pour ay accuser nit wala lu ma neex damay wax lu ma gëm ak lu ma dund. yàlla def na ma jox la benn exemple sam papa maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla xaar àjjana. gaañu na depuis 2 ans. et loolu duma ko fàtte. je n'oublierai jamais ce jour où sam papa feebar. parce que avant dañ koy bon cardiologie hôpital Fann après mu génn bi sama papa feebaree ñu woo ma ñëw jël si ko ñu dem hôpital guddi ñu dem hôpital Fann bi ma ñëwee hôpital Fann barke alxuraan benn fauteuil roulant laa fekk pour accueillir les malades. benn. billaahi ci urgence ma jël ko yëngal boo ñëwee urgence si karo yi sedd yi lañ teg malade yi xaar. comprenez ma ñëw ñu war ko consulter docteur bi mu fa fekk ab naar la déjà mu xool ko mu ne ma noo kii duñ ko xool fii da nga koy yóbbu Abass Ndao parce que dafa amoon diabète ma jëlaat taxi daw ak moom jóge Fann dem Abass Ndao quand je vais à Abass Ndao ñu ne ma amuñu place. nu may def ñu ne ma da ngay dem ak moom principal j'ai dit non je quitte pas ici ma dem principal. Vous avez compris tout le circuit que moi j'ai fait. Est-ce que tu penses que moi je vais pardonner à l'État du Sénégal ça? Que moi j'ai un malade que je viens amuñu fu ñu ko accueillir médecin bi ne ma du ma ko laal yóbbu ko fële bi ma tàngalee Abass Ndao docteur bi ñëw ne ma am nañ place mais problème mooy dañu amul cardiologue parce que bu ñu ko laalee risque la ci ñun. vous imaginez. waaw non léegi est-ce que imaginer nga. c'est scandaleux ça. c'est scandaleux dans un pays boo xam ni wàllu wér-gu-yaram dafay poser problème au même moment ay dëmm di gagner ay marché di ko lekk. loolu la ñu waxtaan quoi. vous pensez que moi je pardonne ça. vous pensez que yow soo feebaree da ngay dem clinique pour nga mën a faju. est-ce que loolu c'est un pays normal. est-ce que c'est un pays normal que moi je me réveille ñaari xale di xeex Pikine mën naa la jox seen tur. kenn ki toj kaas dagg loxo kenn ki sidit bi génn deret bi di law ñu woo ma jël ko yóbbu ko hôpital Thiaroye je vais à l'hôpital Thiaroye ma fay pour ñu laal ko ma fay urgence j'ai payé 5 000 directement ñëw ñu ne dañ koy rajo film maanaam bu ñu lay rajo mooy kii boobu pellicule bi amuñu ko hôpital Thiaroye lu may def ñu ne ma non da ngay daw ak moom nga yóbbu ko te balaa ma koy yóbbu hôpital Thiaroye dama dem hôpital Pikine ba pare je viens à l'hôpital Pikine ñu ne ma demal nga jënd bandage si biti ci pharmacie bi ma dem jënd bandage si pharmacie bi pour ñu takk deret bi pour téye ko ma dem hôpital Thiaroye ñu ne ma amuñu luñ ko rajowee ma jóge hôpital Thiaroye jaar ci péage daw dem CTO ñëw CTO daggaat ticket urgence ñu ne ma léegi balaa ñu koy laal il faut nga jënd anesthésie amul ci hôpital bi demal en face de la pharmacie ma dem ci pharmacie boobu amul. ma jógee pharmacie boobu dem HLM amul. ma jógee HLM demaat Patte d'Oie amul. ma ñëwaat ci hôpital bi am ko ma dajal mu ne ma am nañ ko mais dama la koy jaay ci pet. waaw j'étais obligé d'acheter ça à 8000 francs pour ñu piqûre booy bi anesthésie mën koo ñaw te buñ ko ñawul woon mu paralysé. c'est ça notre système sanitaire mon gars c'est scandaleux quand les gens di képp xaalis boobu di ko lekk foofu lañ toll. voilà maintenant revenir sur l'autre question les emplois fictifs il faut en parler. c'est quoi les emplois fictifs dañu recruter ay nit dugal leen ci hôpital yi mënuñu faj jànguñu faj booy jàng faj dans les écoles de formation dañ lay woo naan la damaa bëgg a liggéey stage laa bëgg. duñ ko am sax. yow tooguñu fii ñu am fi faux médecin
faux médecin bi ku mu doon àndal. ministère de. lu tax muy ànd ak ministre de la santé nekk un faux médecin au pays du faux. Maintenant, quand on fait des audits du personnel, qu'on voit qu'il y a un personnel fictif, il faut qu'on règle cette question. Il faut même pas la politiser parce que li ma la wax ni dëggantaan la. man ñemewu ma dem hôpital di joxe ñu may piqûre parce que mën nañ laa piqûre mu raté parce que ki lay piqûre xamoo fan lañ ko nommé xamoo fu ñu ko jàngalee mën na la piqûre nga jaaree fa la faj ñaata nit lañ fi piqûre ñu la faj non mais grand il faut qu'on se respecte. Durant la Covid qu'est-ce qu'on n'a pas fait. beaucoup de choses. waaw mais alors la poste sénégalaise lan moo tax mu daal xam nga ko. mbaa ma wax la ko. Macky moo nommé Siré Dia jamono bi muy xëccoo Idrissa Seck à Thiès Siré Dia nommé ay militants ba mu fees ñu dindi fa Siré Dia indi Bibi Baldé nommé ay waa Kolda la poste avec 3000 emplois yoo xam ne mësuñu xëy poste état du Sénégal di jël 11 milliards di ko fa fay salaire. le pays là. waaw mais alors ce pays là vous voulez que nag nit ñi duñu wax dëgg. ce pays là waaw mu ngi noonu nag léegi nag jàmbaar am na yoo xam ne neexul ci xol. neexul ci xol waay grand man mun naa la wax ni. dem naa fi Allemagne ma accidenté ci vélo kese dawal ci montagne ma daanu billaahi bi ma daanoo waa dëkk bi ñoo wër pour woo kenn ku fekk docteur pour kooku xool sama yaram loolu la c'était en 2019 dama demoon jàngi foofu bi ñëwee ñu dajale sama téléphone wecciti ma yoroon ak kayit yëpp maanaam lii de bu doon Sénégal tafu nañ mais mieux encore ñu indi ambulance moins de 2 minutes ambulance taxaw samay tànk les ambulances yi quand ils sont venus par respect dañ ma laaj s'il vous plaît est-ce que mën nañ la teg ci civière man leen waaw ñu teg ma civière ñu ñëwaat ne ma s'il vous plaît est-ce que mën nañ la dugal ci ambulance man leen waaw ñu aj ma dugal ma ci ambulance ne ma s'il vous plaît dañ la bëgg a consulter man leen d'accord ci biir ambulance bi lañ ma defal les premiers soins pour man pare naa de ñu ne ma hôpital moins de 20 minutes ma egg si hôpital ma egg si hôpital bi j'ai trouvé lu mot 10 médecins yu taxaw di ma xaar kenn bokkul ak sa morom spécialité maanaam rajo sama bopp bi scanner te ba tey juróomi dërëm joxewu ma ko defal ma échographie ma leen lii pour la ñu ne dañu xool ndax bi nga daanoo sa organe yi jaxasoowul ñu calculer lii laa ci jëlee loxo bu xoosu ak yi ñu ne ma ban couleur nga bëgg ma ne bleu ñu defal ma bandage après médecin yi ne ma li leen jaaxal mooy man bi ma daanoo surtout montagne bi sama loos damul sama mbagg damul ma leen Sénégal dañ maa damp te ñun bu ñu gaañoo karité ngay diw rek jóg dem maanaam fonk doomu aadama après xam nga lu ma def dama jooy barki alxuraan j'ai pleuré pas parce que damaa gaañu mu metti j'ai pleuré parce que je me suis dit que ñii duñu ay jullit te man sama dëkk nee nañ ay jullit lañ mais ñii buñ ma tiimee jaamu yàlla gi nekkee ci man ba da ngay foog ni tubaab bi est-ce que nobu la wala du problème mais yow fii da ngay ñëw si suñu hôpital fekk fa ñu réew ay pousse ñu koy def daa neexoon mais c'est de la connerie waay mais quand même bu ma wax loo waay jërëjëf merci beaucoup nag réew mi pour ñu defar ko il faut ñu defaru non il faut ñu defaru da ngay dem sens de l'accueil da ngay dem ci hôpital bi kii gérer accueil ab visite la gardien nga fekk fi yenn saa yi gardien bu réew xàmmeewul malade bii ñëw yërmande la soxla malade bii ñëw li mu njëkk a soxla c'est un sourire ah massa waay massa bi rek neex na xolam ah massa papa waa massa ah foo jëm kaan mais da ngay ñëw fekk gardien bi teg baraada ak kaasam da ngay ñëw daggal ticket c'est comme ça c'est un scandale la santé c'est une catastrophe sanitaire. On espère que le nouveau ministre également dinañ def jéego ginnaaw audit na ba xam concrètement ce qui se passe là-bas en tout cas merci beaucoup Cheikh Omar ça a été vraiment intéressant ci li nga xam ne waxtaan nañ ko tey di la jaajëfal bu baax di la gërëm di la sant. voilà di la jaajëfal di gërëm gars yi man c'est comme ça le discours est direct quoi xam nga man sénégalais laa problème sénégalais laa mën a wax man waxuma problème keneen. suñu problème bi ñuy wax. waaw suñu problème si ñun la d'abord ci suñu ay jikko. ci ban rapport lañ am si diggante ak suñu morom. parce que ci bërëb bi ngay liggéeyee ci ngay jaamoo yàlla. ci bërëb bi ngay liggéeyee ci sa liggéey ci ngay jaamoo yàlla. donc au-delà de traitement bi ñi nekk ci santé est-ce que fay nañ leen li ñu leen war a fay mais est-ce que am na ay nit yu nekk ci kaw di góolu ay milliards waroon dem ci wér-gu-yaram askan wi. pour man loolu c'est impardonnable donc pour man il y a beaucoup de choses à faire dans ce pays et puis il faut commencer par le commencement. Inch'Allah. En tout cas merci beaucoup Cheikh Omar Talla ça a été vraiment un plaisir partager plateau bi ak yow ci noonu laay jaajëfalee Dominique bu baax a baax di jégalu également ci. mais est-ce que xam nga Dominique hôpital Pikine bi. Dominique la tudd Dominique. waaw Dominique. nan tey rek a fay juddoo. en tout cas merci beaucoup et puis bonsoir à vous tout de suite Bamba Show mooy ñëw beneen Bamba bi ci émission boobu di fii d'ici là portez-vous bien et puis bonsoir à vous à demain quant à moi jërë ngeen jëf bonsoir à vous. alors merci les gars ñu ngi ziar ñëpp sama journaliste mooy Bamba daal Bamba xam nga man damay tàq
gars yi maa leen di nuyu merci gars yi ziar naa leen. Merci pour ton courage. Celui qui critique ton leader Amadou Diarra connaît mal la personne. Amadou Diarra, c'est pas mon leader, c'est mon meilleur ami, c'est mon frère, c'est mon ami. Donc, moi, il faut savoir faire la différence sur les relations humaines, quoi. Grave, nous demain. Il y a un petit diable. Ah, man de ko xool nga ma ne ma maay boy baal ma jàppale ak boy bi rek ma ne la maay grand man xam nga àdduna méttiwul moom ça va nu mu demee. yaa ngi ci jàpp yée yow xam naa la yàgg na yée dama jiitu woon ay année yéen bi ngeen def 3e ñu ngi def 6e waaw ça va. ça va naka mu. naka mu. naka dóor yi. ah dëkk baa ngi nii rek dëkk coow lañ nekk. sama gars yi maa leen di remercier affaire yi xat na lool yàlla yàlla def jàmm et puis ngeen dem jëli seen carte électeur yi allez retirer vos cartes électeurs c'est le seul mot d'ordre il y a 250 000 cartes électeurs qui sont en train de dormir il faut aller les prendre. waaw ñu naa leen ñëpp di leen ziar sama gars yi waaw. oui. bu ko defee ñu xamee ko noonu maa ngi ci yoon bi daal Abdoul nuyu naa la nuyu naa ñëpp allez merci beaucoup c'est l'heure quoi jaajëf sama gars yi waa si kanam te damay dem noppalu tuuti rek parce que dama am live après sans limite allez jaajëf.